asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet ba rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV mbokk yi ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ziyaara ñu ngi leen di baal xaq ñu ngi leen di baalu xaq ñu ngi leen di ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara ni ñu ngi koy sàkku ci yéen mbokk yi ñu ngi leen di ziyaara ci ajuma ji di leen waxal jumaa mubarak tey nag dañu dikkaat ak yéen ci tegtal boo xam ne bu am solo la. mel na ni nit ñi saa yu nekk dañ koy aajowoo moo tax ñu dikkaat ci ak yéen maanaam lu mel ni nga bëgg ku bàyyi lu bon rawatina muy xale sax xam ne du ko jugte ba ca mag sax mën na ko caa dimbali moo xam day fab yëfi jàmbur ñu tudde ko sàcc moo xam day naan wala sax koo xam ne day dóore loolu nag lu am solo la ci lu ëpp nag niñ koy defee mooy loxom ndeyjoor xam nga ñëpp seen loxo ndeyjoor la ñuy jëfandikoo waaye bu fekkee xam nga ne loxob càmmooñam ndax am na ci ñoo xam ne ay càmmooñ lañ moom la ëpp lu muy jëfandikoo su boobaa ca loxo càmmooñ ba nga koy bind wala sax bu la neex nga bind ko def ko ci yaari loxo yëpp su ko defee nag nii nga koy defee day tàllal loxo bi nga bind ci biir loxo ba bismillahi rahmaani rahim mooy ci biir tëng la boo noppee nga tàmbale ca baaraamu dey ba nga bind ci Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu boo noppee nga ñëw bind ca baaraamu sànnikaay ba Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu boo ñëwee nga bind ca baaraam ba bind ci digg bi xam nga baaraam boobu mu ci sës baaraam boobu nag moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga ci bind danga ci bind Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo ca sut su ko defee nga ñëw ci baaraam ba ca topp nga bind ca Osman ibn Affan radiyallahu anhu bu ko defee nga bind ca baaraamu sangaleñ ba Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu nga xam ne kon day mel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay saxaabaam ñoo ko seq ci wetu ndeyjoor ak ci wetu càmmooñ soo defee loolu ba noppi nag lii ngay wax dangay wax ne yow yonent bi ak say saxaaba dénk naa leen diw mii daal di wax turam ba mu bàyyi lii muy def bu dee day sàcc danga naan ba mu bàyyi sàcc gi muy def bu dee day naan nga ne na bàyyi naan gi muy def bu dee day dóore nga ne na bàyyi dóore bii muy def boo ko defee noonu incha allah nga bàyyi ko noonu nag ba mu faral boppam yàlla dana ko dimbali ba lu bon loolay muy def dana ko bàyyi ci barkab yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbokk yi loolu lañ leen indilaatoon ci àjjuma ji doo leen ko ziyaara doo leen ko fàttaliwaat kon ma lay fàttali ngay wéy da abonné ci chaîne bi ak di ko tasaare ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullah